عليكم ورحمة الله وبركاته فتاه وهب يا رزاق يا مكي وسقني الآن ليخي أجل عاجلا بالبشر محمد حتى أفهم إنها كما يسر جواني توا وحمني وقني أتوراه كما السماء والآل وهب يا مساكين أجب سلوسيون حسن دي محمد وكمل سلام محمد سيدنا وحمد حمد آمين ak leeral loo xam ne dañ ko bëgg a def ci coow yi nga xam ne ànd naag ak élection yi fi ñu toll nga xamante ne gars yi dañ koo bëgg a yóbbu ci foo xamante ne jigewu fa bukk ci sax ñooy waxee nag boo dégloo si seen waxee rek xam ne ñooñu moom jànguñu wax dëgg yàlla waaye bu ñu àndee taarixu mag ñi Pape Malick Sy ñii fi ne wax na ne dafa ànd ak sëñ Cheikh Tidiane Sy ñëw fii ci Cheikh Abdoulaye gane si ko boo ñëwee Pape Malick ni nee na mu wax ne sëñ Cheikh ni leen xam ngeen loolu lu ma jublu ci ànd ak yéen fii ñu waaw mu ne leen dama bëgg ngeen xool ne am ngeen maam joo xam ne tabax na ab dëkk lu ma tegul téeméeri at mu mel nii xam kon mag leen di wax ne kon góorgóor leen war ngeen a mën a def dara ndax seen maam ji ak nit la ko def dara yéen ay nit ngeen doom soxna ngeen ni moom loo xam ne kon royteef ngi kon loola kon di lu am solo Pape Malick gi waxaate leen lu am njëriñ daal di wax ne sëñ Abdoulaat daal di ne sëñ Cheikh yow am na fi ñaari ay ngone yoo xam ne dañoo màggoon ne dañoo bëgg a ñëw caawoon jël si werd may leen kat matu ko coono boobu matu ko mën ngeen na xaar fan yii sëñ Cheikh dana fi ñëw bu ñëwee ma boole leen ak moom nee na ba mu waxee loola sëñ Cheikh Tidiane daal di wax ne daal di ne ko mënoon nga leen a jox werd de yoro dee la yaakaar naa kenn ci député yooyu wax na ko ci magal Touba gi wax ne kat maamam am murid la woon sëñ Touba moo bind la jox ko ne ko demoon ci Alhaji Malick Sy anhu mu jàngal la bu ko lay mel jàngalee ba noppi ne ko bind la ne si sëñ bi ne ko day la ma xamoon lépp jàngal naa ko sëñ bi daal leetar jox ko ne ko demal ci Alhaji Malick nga jël ci werd loolu moo leen yóbbu ci yaan bi sëñ si ba mu caari si sëñ Xaadir noonee lam jox lépp ca ba mu ñëwee ci Cheikh Moussa mu yóbbal ko ci sëñ Mor Jaara yóbbal ko ci sëñ Dame Abdourahmane nam ko misaali sax nekk li bu rafet lool bu neex a neex di wasfu axdaas yi di décrire na yëf yi deme woon loola kon moom kon nuñ noonu lañ mel noonu la kër yooyu mel waaw xam ne ñëpp ay naanukaay la day def na nag ku jóge ci barab sàngam ca naanukaay sàngam ne dama bëggan demaan naan ca naanukaay sàngam te lépp di ci biir tool bi kenn sañu la ko tere Sëñ Tuubaa daa waxoon ca masal li nekk ab donga bu jógee ci ab sëriñ dem ci beneen sëriñ su sëriñ ba bu dee lu jëriñ donga ba dong la bëgg kon waru ko càmmere loolu kon moom tool bi benn la Sëñ Tuubaa di jëwriñ ja loolu la nga xam ne mooy sente sup mag ña Cheikh Ahmad Tidiane Sy Chérif na ko Sëñ Tuubaa doon tagge tagg woowu kenn mënu ko tagg wu ko dàq ma zaala baynal qawmi kal marjaani Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmad Tidiane Sy Chérif bu gaay waliyu ya buñ doon wurus la moom wurusu géej la ko de xam ne moo gën a seer fuuf gis ko ci dënnu kenn wala ci loxo kenn ci mbedd mi yaakaar naa yombut kon ba mu waxee Tuubaa li ko yàlla may njoboxtan la danañ tam moom tali bi bi tijjaani paa xaw kuntali bi ma jani daal di nekkat yàlla yaa nga ma defal synthèse ci la Cheikh Tidiane yoroon
daal ne defal nga may it wurusu ngalam wa te mooy kon si Ahmad Tijaan Chérif loolu kon yaakaar naa ko kon doy na waaw la ca topp it mooy ci contexte historique bi la ca topp mooy Senghor a fi nekkoon doon ab yéefar ñu nangul ko ndax moom ku liggéey réew mi rek lañ soxla mu nekk fi ba dem jox ko Abdou Diouf ab tiyaan la ku liggéey réew mi rek lañ soxla Ablaye Wade dikk di am murit kuy liggéey réew mi rek lañ soxla Macky Sall dikk di ab tiyaan ku liggéey réew mi rek lañ soxla bu keneen dikkaatee di murit wala di leneen it nuñ soxla wuñ kooka kañ soxla mooy kuy liggéey réew mi rek kon nañ programme bi lañ war a xool waaye waruñoo xool diwoon nu sant ak jaay santam Jóob fu mu bokk barab sangam la bokk gox sangam yooyu moom amut solo la am solo mooy ku mën a liggéey réew mi nit ñi yàlla wax dëgg yàlla war nañoo yeewu lool waajoojee ngay sonn ci waseel ko dañoo bokkoon nangam fàtte nga ne yéen a bokk réew mi te réew mi lay tabax tabaxul sa kër tabaxul sa dëkku kilifa waaye ma ngay tabax réew mi te kilifa yi diine yi lu ñu leen mën a defal lu nekk yeeyoon nañ lu ko ëpp ñoo tax ba réew mi dal ni stabilité am ñoo tax ba teranga yi mën a jóge fu ne ñëw ñoo tax ba naataange wala boog xéwal yi ne ci réew mi ñooma seen barke la loolu moom ku gëmut barke it xam ne li tax ñu wuteeg réew yi ñoo leen dendal ñooma kon kat mi ko na ñëw di leeralaat xel yi ci xel yi ci leeru ngëm ci liimaan ak lislaam ak lisaan suñu tubaab daal newoon na Platon adu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaaha illallah bu leen noonu kenn ko wax ku ngeen dégg làmmiñam wa di wax laa ilaaha illallah ku ko wax ko ne rek kooka sa soppee sëñ ba tënkoon ne ko ne ñaari tiyaan bu ñu kenn ko wéetee morom ja bu kenn ko wéetee di tam morom ja nee na kooku day dafa dof rek waaye ñaar ñu bokkoon rek bàyyi ku tam morom ja sa bopp nga tam salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh